ñoo ngi leen di ziar ci ajuma gi am mbégte lool di kat yéen ci xibaaru météo yi taw yi kat amoon nañ ko démb ci gox goxaan yu bëri ci Saalum bi fu mel ni Thiaré am na téeméeri millimètre ak ñeent fukk ak lu tegal côté Casamance tam jooge am na daanaka juróom fukki millimètre ak lu tegal foofu yëpp amoon nañ ay taw yu xaw a takku li ñu gën a xaar nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ay taw nañ ko am ci bët Saalum réew mi ak sow réew mi tey ji ci guddi jëm ci suba gi loolu ànd na nag tàngoor woo xam ne wàññeeku na ci bëccëg gi parce que taw yooyu moo tax ñu xool nag niir yi nu muy tëddee ci Afrique sowu jant ay niir yoo xam ne daanaka mi ngi fi ba tey démb amoon na ay niir tey itam niir yooyu ñu ngi koy am niir yoo xam ne am na ak guusaay bu takku mais guusaay bi fi mu gën a amee solo mooy côté bët Saalum de Casamance jëm côté Ndakaaru ba côté Ndar foofu guusaay bi foofu la gën a takkoo ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xaar ay taw mais taw yi ñu ngi koy gën a xaar ci côté Casamance diggante Ziguinchor Sédhiou ba côté Kolda mën nañ fa am ay taw mën a am ay taw tamit côté Kaolack Fatick mën a yéeg ba côté Mbour topp géej gi mën a dem ba Ndakaaru ak Thiès tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ci des nag asamaan su niis dañuy am pareen say asamaan si niis pareen say tam ñu gis weer bi ci guddi gi tàngaar yi nag fi muy gën a fese mooy Ndakaaru na am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar moom ak Matam ak Bakel ñooy xaw a yam foofu yëpp na am ñaar fukki degré juróom-ñaar daanaka du sedd noonu ci guddi gi ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré ñeent ba ñaar fukki degré juróom benn la ñu am ci digg réew mi côté Casamance ba côté Podor foofu ñaar fukki degré juróom benn ak taw yoo xam daanaka ñu ngi koy am rek ci côté sow réew mi côté Casamance bi jëm ba côté Ndakaaru ak Thiès tey ji ci guddi gi jëm ci fajar li ci des yëpp tekkaaral la ñuy am ba tax na tey ëllëg ci samedi bi ñu xool lan la ñuy xaar nañ xaar ay taw mais taw ñu ngi koy xaar rek ci bët Saalum réew mi di ko dalee Kédougou Tambacounda ba côté Kolda Ziguinchor Sédhiou foofu nañ fay xaar ay taw ay asamaan soo xam dina niis pareen say itam jant bi feeñ bu baax mu ànd ak ay taw mais taw yu xaw yemamaay ni ñu ko am ci côté Saalum bi mën a yéeg tuuti Ndakaaru pareen say mu niis pareen say itam ñu am ay asamaan si muur bu baax ak niir yi ci kaw nag asamaan su niis lañu am ak tekkaaral boo xam nañ ko fa am diggante Ndar Linguère Podor ba côté Matam ak Bakel foofu yëpp tekkaaral la ñu am mais asamaan si na nëbb bu baax parce que niir yi dafa xaw a bëri moo tax tàngoor bi kat na wàññeeku surtout ci côté Ndakaaru ak Thiès ak Fatick mu am fanweer degré ci bëccëg bi fanweer degré juróom-ñaar mooy tàngoor bi gën a fës mooy Matam daanaka am ñu ñeent fukki degré parce que taw yi nga xam moo fi jaar moo tax wàññi na tàngoor bi bu baax fanweer degré juróom benn ñu am ko Podor bu ñu demee ba ci suuf Kédougou na am fanweer degré parce que foofu tamit taw yi moo tax mu wàññeeku bu baax mbokk ñu def ab taxaw seetlu comme ni ñu koy faral defee ci ajuma yi xool dayinu taw yi nu muy demee bu ñu demee ba ci juróomi fan ci weeru août taw yi nu mu mel buñ ko méngale ak nawet bi buñ ko xoolee carte bi am na lu marron am na lu weex am na lu vert lu marron li mooy fi nga xam ne taw bi néewal na fa ak taw yi ak na mu daan am diggante Ziguinchor ba côté Kolda foofu taw yi li ñu fa amagum ci millimètre xaw naa néew par rapport ak lañ daan am côté Ndar tamit taw bi xaw na fa néew parce que Ndar boo la xoolee taw yi daanaka bëreewu fa côté Louga daa mi ngi taw mais Ndar ci boppam taw yi bëreegu fa noonu amoon na fa ci comme tàmbali mais dafa am ab taxaw bu ñu demee ba ci Bakel tamit taw yi xaw naa néewal foofu lu weex li lépp nag mooy taw boo xam ne am na yemamaay maanaam am na taw comme la mu daan am ca bu ñu xool nawet bu normal mooy fii yu weex yëpp Kédougou Tambacounda Linguère Louga ba côté Nioro foofu taw bi dafa yemagum mais fu vert bi nag mooy mi nga xam taw bi xaw naa weesu tuuti lañ daan am bu mel ni Thiès ak Ndakaaru parce que fan yi taw yi nga xam am na diggante Ndakaaru ak Thiès moo waral loolu fu mel ni Diourbel Bambey Koungheul ba côté Matam Podor foofu xat taw yi xaw naa dépassé surtout taw yi nga xam ne mu nañ daan am donc mbokk yi carte bi day résumé tuuti rek day nu taw yi ci millimètre li ñu amagum ñoo ngi leen koy jox di leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam